salaamaaleykum la famille salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna Mister Thiam famille 221 TV tout mon respect guys bëgg char tey ñu ñëw ci image wala vidéo bi nga xamante ni fan yii yëpp mooy lëmbee Sénégal du ma ne mooy lëmbee Sénégal sax mais mooy lëmbee àdduna ndax c'est du jamais vu let's go see it ñu dem te ñëw. ñoom ñoo nekkoon ci kaw doon def non à la troisième mandat ñu jël leen nii di leen yóbbu na bàyyi nii di leen yóbbu. xam naa diggante lu tax may rey quoi parce que lii man image yi ay reetaan la ma def quoi taxaw sa balcon sa biir kër non au troisième mandat ñu jàpp la yóbbu la mais lu tax mu def ma ay ree nañu déglu Macky Sall rek dem tey. La logique de ne pas dépasser 2 mandats sur le peuple sénégalais me fait confiance en 2019. mi ngi noonu gars je pense que wax bi leer na Macky Sall président Macky Sall moo fi defoon discours bi sa fameux discours. léegi lan moo fi indi débat wu troisième mandat lan moo ko fi indi ba tax ku wax troisième mandat rek ñu dàq la ci parti APR ku fa wax waxu Macky warul def troisième mandat ñu dàq la benn primo ñaar citoyen lambda bi nga xamante ni dafa am liberté d'expression parce que dafa nekk ci dëkk boo xamante ni c'est un pays démocrate. On est dans un pays démocrate encore une fois Sénégal la ñu nekk ku ci nekk am nga sa liberté d'expression tout en respectant nag les normes de la démocratie waxuñu kenn mu jalgati mais ñii li ñu def nii ci seen plein droit la ñu exprimer wu lu tax ma ne ci seen plein droit la ñu exprimer wu nañu xool li dem te ñu. La famille fii la rek Mister Thiam famille 221 TV chronique reportage bu leen fàtte di abonné partager de vidéos di activer la cloche mais ñii ñan la ñu àndal. mais Macky ay pro Macky lañ bu ñu nekkul ay pro Macky bokk dañ leen loué wala ñu ñëw taggal Macky ay maamam wala bokk bu fekkente ni du Macky Sall moo leen faire venir ñoom ñëw ñu de leur propre gré ay ñi nga xamante ne ñooy ay responsable APR dëkk ci gox yooyu noonu ñoom ñoo leen ne pour ñu ñëw accueillir le président Macky Sall ci loo xamante ni dafa ne tournée économique lay def tournée économique boo xamante ni ñu gisuñu si ay experts yoo xamante ni sax mën nañ ne càmbar nañu région bi wala càmbar nañu gox bii lii ak lii la manqué wala lii ak lii la soxla président mi ngi nii xam nga région bi lii la soxla mais tournée économique boo xamante ni man mun naa ne sax du wax ma pré-campagne sax mais mun naa ne comme ku nekk en pleine campagne économique léegi nag yow les pro Macky bu ñu àndee génn ci mbedd mi wax ma la ñu nekk seen balcon de ñu génn ci mbedd mi di daw di naan Macky ay boo ko laalee Macky ay ADD xaw ma Abdoulaye Daouda Diallo xaw ma nan ak lan léegi nag ñi nekk seen balcon génn ne ànduñu ak yow su troisième mandat ñu jàpp leen yóbbu ñi leen jàpp yóbbu ñan ñoo leen jox ordre wala boog ñoom dañ ko def seen i tayeefu bopp pour lan président gis acte bi récompenser leen wala président def acte bi mu ne kat samay homme de tenue ñu ngi liggéey mais en fin de compte ban Sénégal la ñu nekk on est dans un pays démocrate na politiciens yi xam loolu noonu liberté d'expression kenn mënu ko dindi mbir réew mi nekkatuñu jamonoy esclavagisme non te damay seetlu régime Macky Sall liñ ci jàpp ni tëj dafa bëri léegi da ngay wax ñu jàpp la tëj fekk la sa biir kër jàpp la tëj si régime Macky Sall rek ngay gis tëj yu bëri yi Abdou Diouf jàll na fi Abdoulaye Wade jàll na fi Senghor jàll na fi certes ku ci nekk sa régime tëj nga ay nit mais régime Macky Sall tëj yi dafa bëri moo xam yow activiste nga comprendre nga moo xam ànd ak Macky Sall boo waxee ñu sanctionné la waa APR sax ñenn ñi bu ñu tuddee waxu waa APR dañoo sañee taxaw ne Macky du def troisième mandat dañ koo sañ buñ ko waxee xam nañ leen ci fekk xam nañ yan sanction ñoon di fekk dàq la gënal ci biir parti bi la ñuy def ak yow boobu moo tax ñu yàq sa carrière politique parce que bëgguñu ko du troisième mandat te président moom moo toogoon fi ne waxu troisième mandat teg lañ ko nële loolu du débat léegi nag ñoom ñu indi débat boobu noonu autour du table ñu bañ nañ ñu wax ci mais chacun est libre de donner sa propre prise de position ku si nekk fu la neexee nga jox nga toog wax kii wax man ànduma ak Macky Sall si troisième mandat keneen àndul ak Macky Sall si troisième mandat non au troisième mandat léegi xanaa Sénégal léegi 2 poids 2 mesures la ñi ànd ak Macky Sall lu la neex def ñu àndut ak Macky Sall ñoom bu ñu génnee wax loo xamante ni nekkul en faveur du président wala de l'APR rek dañ leen di jàpp tëj ban Sénégal la ñu nekk lii nag dafa dangereux te politiciens yi ñoom ñoo gën a xam ne président Macky Sall moo gën a xam ne lii dafa dangereux su fekkente ne ñi ànd ak yow mën nañ def lu leen neex ku àndut ak yow moom lu mu def moom am na leneen lu ko fi mën a fekk lii moom mooy yëngal réew première vague jàll na parce que injustice la gars yi doon xeex injustice bi nga xamante ne bëggoon nañ ko teg ci président Sonko moom la gars yi doon xeex
c'est pas que président Sonko def na di wala président Sonko Sénégal il est aimé par les Sénégalais wala chouchou la wala chacha la mais injustice bi gars yi bëggoon teg ci koom la gars yi doon xeex moo waraloon première vague bi ñëpp a génn ñëpp génn société civile ñenn ñi nga xamante ni ay opposition lañ ni nga sax ñenn ñoo xamante ne ay sympathisants Ousmane Sonko lañ ñenn ñoo xamante ne biir Pastef na ñëpp Sénégal ñëpp génn ne injustice bi dafa doy parce que on l'avait vu avec le cas de Karim Wade on l'avait vu avec le cas de Khalifa Ababacar Sall ñu ne nag cette fois-ci on va pas se laisser faire injustice nag moom mooy waral bu ñu xefee nag beneen injustice moom mooy waral deuxième vague ñëwaat parce que su fekkante ne ñu ànd ak Macky Sall te ñuy génne di wax lu leen neex dara du leen ci fekk yow boo àndut ak Macky Sall nga génn jox sa pancarte nga ne non troisième mandat ñu jàppale génn lii mooy indi révolte te population moom bu révolté moom li ciy tegu moom jarul sax ñu koy wax ndax première vague bi ñi si jot a ñàkk seen bakkan yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana gis nañ ko fi bu ñu xefee nag ni nu mel nii moom mooy indi deuxième vague te ñaanuñu ko yàlla web ci gars yi Mr Thiam Family 221 TV bu ñu fàttali di liker partager vidéo yi di abonné la famille respecte